dama coffee zone yow midnight toog ci diggu lal bi mën a kwetaay xol bi def na choix ci Xalilu Laay kaay nga laajal ma ko juróom yi waay est-ce que am na courage tëgal lu muy wax moom ndax ñeme na oh samay caay caay mbaa du jënd glace delloo avance sa température monte na d'un instant hello bébé oh antan nga ma oh make up xiis xale bi ñeme nga ma hello bébé oh antan nga ma oh make up xiis xale bi ñeme nga ma yaa ngi dégg daali to jari daali yaa dégg daali to jari daali oh yaa ko dégg daali to jari daali yaa dégg daali oh amore mio ni nga moomali lady kay ma wax nga tànn nga kii gën ci yow for life lady may sa seytaane liñ fi wax yëpp dégg naa la ndax nuru naa la kuy jënd glace bandi bu jantal noonu sage bébé guddi mag du jéggi raay sa température monte na un instant allo bébé dégg nga ma mbanok nga ma xale bi dépassé ma allo bébé dégg nga ma mbanok nga ma xale bi dépassé ma yaa ngi dégg daali to jari daali yaa dégg daali to jari daali oh yaa ko dégg daali to jari daali yaa dégg daali oh amore mio ni nga moomali jël naa li ma moom jël naa li ma moom jël naa li ma moom wiri wiri jari daali jël nga li nga moome jël nga li nga moome wali li nga moom wiri wiri yaa toog ci ndaal dégg nga ma mbanok nga ma xale bi dépassé ma